màggal Thiéyène Jolof di fàttaliku juróomi at yi Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul defoon ci dëkk bile amal nañ ko ci gaaw bi fukki fan ak ñeenti weeru janvier 2023 di dëkkub diine dëkkub cosaan boo xam ne nii bu am wàccuwaay la ci taarixu murit ci taxawaayu njabootuk Serigne Mbacke Madina ak waa kër borom Daaru Moxti ak Cheikh Issa Diène kilifa yi nga xam ne nii ñoo ko doon taxawal dikkaat nañ ci solos bis bi waaye dayob dëkkub diine bile. Serigne bi 1895 fii la jóge woon ci Mbàkke Bari wuy ju tubaab bi dellusiwaat nekk fii la jóge waat dem Njaareem ba ni ko suñu borom wàcce waat ngeen jàpp ne maam Maara Mbàkke mi tax ñu dëkk Jolof bu Bawol Jolof gii la jóge woon jaale ji mbokkum daaraam kon day mel ni lépp ci diine ji wala Mbàkke ak si lépp Jolof la. di bis bu dajale woon ay mbokki taalibe yi bàyyeekoo ci goxo yu fasantikoo ci réew mi ngir ñëw nag barkeelu ci bërëb bu tedd bile ci ndaje mi nga xam ne ni nag ñu ngi ko doon amal diggante nguur gi ak kilifa yi ak taalibe yi waa dëkk ba fàttewuñu benn yoon fàttali nguur gi jafe-jafe yi nga xam ne ni ñu ngi koy dund. Thiéyène dëkk la boo xam ne bu rëy la bu am importance aussi lu mat 17 villages wër ko yoo xam ne ay villages pël lañ ñoom ñëpp Thiéyène di seen jubluwaay te amuñu fu ñu fajoo loolu doyoon waar lool. ñu mujj def suñu cotisation suñu takkalaatu ba mën a am case de santé. waaye nag du tee ñi soññewaat ngir ñu gën ñoo jàppalewaat gën a dëgëralaat seen taxawaay ba loolee mën a doon poste de santé ndax moo fi gën a yell waaye yoon wi itam képp ku jàmbat da nga ko jàmbat. ci teewaayu sous-préfet ginnaaw bi mu yëkkatee ay nuyoo yi bàyyeekoo ci président de la république ak mboolem gouvernement bi teg ko ci yoxooy sëriñ bi ñoom kat dégg nañ bu baax a baax mboolem jafe-jafe yi nga xam ne ni Thiéyène Jolof ñu ngi koy dund ba ne sax dinañ ci bàyyi xel. rek kaddu nguur gi mooy état mu ngi def ci yéen xel mu ngi def ci Thiéyène xel incha allah li ngeen fi wax yépp dégg nañ ko nekkoon na ci programme ni ko maire waxee bindoon nañ ko dinañ ko topp. bisub màggal gi ci atum 2023 tombé woon ak fukki fan ak ñeent ci weeru janvier dafa nag taje ak bis bi nga xam ne nii ci la Cheikhul Khadim bàyyi ko woon Thiéyène Jolof dem Njaareem booba ak léegi toll ci téeméeri at ak fukk ak benn di dëkk boo xam ne ni mën nañ koo boole ci ndonol yoonu murit mu nekk ci yoxooy njabootuk Serigne Mbacke Madina gannaaw yenn ci jafe-jafe yi nga xam ne nii ñu ngi koy jànkonteel lu ci mel ni yoon courant akum ndox dëkk ba nag ma ngay màgg ci anam bu jéggi dayoo.